am ko day Cheikh Mbacke Sakho ñu ngi lay nuyu di la ziar xam naa boo dégg suñu audio bi nga tontu nu rek laaj bi mooy aay bi ndax yow ci yax bi kese nga yem wala di nga ko tawil ni ko nit ñi di tawile maanaam defaraat ko ba mën koo dégg wala yow da nga yem ci yax bi rek mooy aay bi nga xam ni moom mooy inna allaha lahul mulku as-samawati wal ardi yuhyi wa yumiitu wa ma lakum min dunillahi min wali wala nasirin léegi aay bi boo ko déggee da nga ciy dégg ni yàlla nee na mooy buur suuf si ak asamaan di joxe dund di joxe dee mi ngoog te kenn wut ak kaaraange ci lu dul ci moom te kenn wërta wut ndimbal lu dul ci moom waaye léegi lii dégg nañ ko mu leer lool lool waaye ñu gis ni tey boo yemee ci aay bi kese rek boo ñu cee def beneen déggin dafay mel ni nit sañu dem ci nit di ko ñaan ndimbal nit sañu te jëlit di dimbali kenn nit sañu ci aar kenn léegi nag fi may am jafe-jafe ak yéen mooy boo nee ma yow sa dégg-dégg waroo koo dugal ci aay dama du mën a dégg aay bi dëgg-dëgg ndax lii yàlla wax nii man gëm naa ni kenn mënu koo def léegi nag dama ciy dugal sama dégg-dégg ngir dégg aay bi mooy bu yàlla ne moom asamaan ak suuf di kii rey di dundal léegi mooy rey di dundal dama koy nangu mooy aar di lor dama koy nangu waaye nag damay wax ni dama ci defaat sama dégg ni loolu mu am lépp ablewaat na ko aw nit maanaam bu doon daal jox na ko nit ñi am na ñoo xam ne mën nañoo rey am na ñoo xam ne mën nañoo aar nit it ba yu bare bare du agsi ci moom mën naa ne la tey bu doon Sénégal ñu ne la militaires yi ne ci frontière ñoo aar Sénégal mooy tax ba yenn yi du fa dugg yenn ndoxum yi ñu war a dugal duñ ko fa mën a dugal kon ñooñu aar nañ réew ma tey jii bu dee rey mën naa ni la wax dëgg yàlla nit ñaa ngi rey mu mel ni tey boo ne woon Ukraine ak Russia militaires yi fa nekk ñu ngay rey waaw bu ko defee ni ma ko doon waxee rek bu ñu yemee ci aay bi kese dafay mel ni kon doomu aadama yi rey nit ñi dafay mel ni kon ñoom ñooy yàlla léegi nag buñ ci deful déggiin ni yàlla jàppal ni maanaam ku dee moo ci ànd ku dund moo ci ànd waaye nag àppal na nit bi bisu deemam maanaam tey bu ma la ko doon leeral ci wolof dama naan la yàlla daa fiir gi waxtu sàngam la koy raxal yónnee malaaka mu raxal ko bu ko raxalee ruuga lay jàpp mu jóge ca moom moo xam accident la moo xam feebar moo xam tëdd ca lal ba dee léegi nag bu yàlla defee loolu ba noppi dafa bàyyi doomu aadama yi nag xaj na ni ma ko bëgg a leeral rek mu tegu fiiram doomu aadama yi nag léeg-léeg may na leen ñu sob ba mën a raxal fiir googu nag day rey nit tey mën naa nit ki jàmpaaka nit dóor jaasi fital rendi waaw yooyu yëpp nit da koy def nit joxete faatu kon de si dégg ni bu amee ba noppi dogal bi yàlla la waaye nit it day def léegi nag aay yu mel ni man jàpp naa boo yemee ci yàq bu ko dee man léeg-léegi aay yi damay jàpp ni ngir ñu dégg ko dëgg-dëgg fokk ñu def ci suñu xel wala xel yi ñu ne sut xel ndax boo gisee aay bi ma lay bëgg a indil nii moom yàlla dafay nangu ni nit day rey ba kii rey da koy wax ni boo reyee nit te tay ko dana la ci digg sawara ak mbugal mu tara léegi nag ku mel noonu bu waxee fee ni moom rek mooy rey mooy dundal fii mu wax fii ku rey am na lu mu lay teg loo xam ne bu yomal xiyaamee da nga ko yëg kon déggin mënta ñàkk ci Alxuraan ci yaakaar naa lu ko mooy rek danañ juyaloo ak waxi yàlla ji tey aaya bi muy wax wa man yuxtul muminan mutaamidan fa jazaahum jahannama xaalidiina fiha wa xadiba allahu alayhi wa laanahu wa aada lahu izaaban aziman kon aaya boobu yaa ngi ciy dégg ni nee na képp koo xam ne rey nga sa mbokk jullit te tey ko kon mën na cee dégg nii moom da nga la mere te it mën na la cee dugal li nga xam ne mooy sawara nga yàgg fa lool wala sax nga dëkk fa lu ko waxee noonu rek ci gàttal bu ko defee kon léegi yàlla mii nga xam ne nangu na ni nit dana rey nit kon man jàpp naa ni ay it war nañ koy leeralaat nit ñi xamal ni leen lépp ni nga koy jànge daal da nga ciy war a defaat sa xelum bopp moo xam ne mooy tax nga dégg ko kon fii yàlla day xam ni doomu aadama yi àppal na leen seen waxtu dee
waaye terewul nit ñi mën nañoo fexe ba rey nit mooy heure ba jotagut ñu def seen njuumte ba rey ko bu ko defee ñi rey te juumte tay ko ñooñu moom xisaab bu métti leen di jox sawara ñu dëkk fa. léeg-léeg ñi rey te teyinu ko da leen di baal nga xam ne ñi moom dañoo rey tey ni ma la wax rek bu doon fiir gi dañoo ñëw raxal ko te teyinu ko nit ki jaara ca faatu moom da leen di jéggal ñooñee du leen teg yenn yu métti waaye ki nga xam ne da koo tey rawati nag mu rey mbokkum jullitam te tey ko yàlla nee na sawar lay dem moom. kon nag Cheikh Mbacké Sakho yii laa bëgg nga leeral ma ci bu baax a baax a baax tontu ko tontu yu leer yu mucc ayib leeral ma ci ndax it des naa leer ci man bu ngeen ne rek Alxuraan ji kenn amu ci dégg-dégg day xaw a doy waar. waaw kay asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di baalu ñëpp aax te di leen baal aax tey ñaan yàlla mu boole ñu jéggal macha allah sant yàlla. waaw kay audio yi nag ñoo ngi ma ko transféré woon depuis dimanche ci Modou Diankha ma ne ko woon xam naa ki yàlla dafa dogal dama xaw a jàpp na bàyyi ba su ma féexee incha allah yàlla dogal na tey jii laa koy soog a déglu ci talaata ji naa ci indi ab tontu di audio yu am solo nag yoo xam ne Bada Mbeng moom wax dëgg yàlla macha allah gis naa ne mu ngi def liggéey bu am solo ndax li muy def nii lu am solo la ndax day indi ay question yoo xam ne di ko poser noo xam ne ci am xel su ko dégloo dina mën a bàyyi xel maanaam question bi di xaar ab tontu xool ndax tontu ba su ñëwee naka lay demee mu doon loo xam ne nag lu am solo nekk lu ñuy rafetlu bu baax a baax a baax ndax lii rek mooy tax diine mën a leer ci nit ñi waxu yàlla mën a leer ci ñoom ba ñu xam ne yàlla njàngaleem du neen du nga xam ne yàlla njàngaleem du doon mukk loo xam ne day weddi wante waaye loo xam ne nit ki li ko borom bi sant muy settantal su ko defee rek waxu yàlla ji yàlla saxalal boppam ci téeréem wax ne téere bi lu leer la wax yonent bi ne ko li mu wàccee ci moom ay aaya yu leer la xamal ne ba pare xam la ne téere bi téere bu ñu faram fàcce la ba pare xam la ne tamit téere bi ak leeral la ngir bépp mbir wax na tamit téere bi bàyyiwu ci dara nit ki su defee li ko borom bi li ko borom bi sant ci téere bi muy settantal ak di ci xalaat ak lépp day mën a leer ci moom te yooyu yëpp maa gis naa ne laaj yi sax tontu yi dana ko gën a mën a firndeel dina tax nit ñi dinañ gën a mën a bàyyi xel xam ne ñun nekkuñ ne dañuy ñëw di wax ne téere bi kenn waru cee def lii kenn waru cee def laa waaye yàlla moom mi ñu bind te moom ñu su saxalee ci téereem ne téere bi téere bu leer la tuddee ko alkitaabul mubiin téere bu leer bi tuddee ko alkitaab mufassala téere bu ñu faram fàcce bi wax yonent bi ne ko ci dëgg-dëgg wàccee nañ mu jëm ci yow ay aay yu leer te mu ne loolu ñenn duñ ko weddi lu dul jalgatikat yi waxaat na bàyyiwul dara ci téere bi wax ne wàccee na ci yonent bi téere bi ngir mu doon ak leeral ngir bépp mbir kon su boobaa nit ki su ñëwee di wax ne téere bi téere bi amul ay déggin li yàlla wax képp la ndax yàlla li mu wax lu leer la kooku du ay waxu boppam la wax waxu yàlla boromam la wax ndax mbir yu bari foofu la nekk dama koy faral di fàttali gars yi yow sax moom wax dëgg yàlla macha allah yow gis naa ne maanaam li ngay def ni am na solo laaj yi mais ñenn ñi damay ni faral di wax loolu maanaam sooy wax ak ñoom dañuy dem ba xam ne li ñuy def nii maanaam weddi yàlla la mais dañuy bëgg di la ko puus naan waaw yéen da ngeen a wax nangam alors que ñun waxuñ lu dul li borom bi wax mais yow nag taxoo may wax daal ci dinaa koy faral di wax yenn gars yi nga xam ne dañuy ñëw ñoom pas di maam pour waxtaan indi ay laaj ay tontu parce que lii mooy lii am solo dëgg soo gisee jamono bu ne may rafetlu say kàddu mooy question yi ngay posé ak maam ak méthode bi maam da ngay ñëw indi question ne yéen de da ngeen a wax nangam ñun nag dañoo bëggoon ñun dañ doon laaj nangam parce que loolu lu ama am solo la loo xam ne maanaam nit ki nga xam ne moom xam-xam moo ko ñor xëy na toog na dégg ay nit di wax loo xam ne bokkut ak li nga xam ne moom lañ baaxoo woon a jàng bokkul li nga xam ne moom lañ baaxoo woon a dégg te ñooñu ñëw di wax waxuñ seeni wax dañuy wax ne lii la yàlla wax
kon gis naa ne nit ki su ñëwee danaan ah man de lii jaaxal na ma ndax ñun lii lañ jàngoon démb ak bërki démb. am na keneen ku may faral di waxal noonu damay laajee danaa ma ah ñun kat lii lañ ñu jàngaloon ci nangam ma bëggoon a xam lan la yàlla wax kon ci lii. nga xam ne mbir yi dëgg-dëgg macha allah foofu la nekk. xam nga mbiru déggin maanaam day mbir moo xam ne ñi koy wax sax xëy na bëri na ñu koy wax ci jamono yii nii maam ci lu contemporain nii dañoo judd rek fekk nit ñi di wax ay déggin waaye déggin maam ku xam cosaanul déggin kii naan sama déggin kii naan sama déggin mooy bëggal layal kenn ku ci ne bëggal layal ab position wam kenn ku ci ne bëggal layal ak wuute gi mu wuuteeg moromam. moo tax may wax ne maanaam kuy wutal layal déggin rek yaa ngi wutal layal wuute te kuy wutal layal wuute yaa ngi wutal layal tàqalikoo te déggin su amee wuute am su wuute amee tàqalikoo am mbir yi noonu lay toftaloo te damay wax ne téere bi yàlla lim ci jàngaleel boppam ku dem ci suratu Baqara mi surat 2 ay 213 yàlla di wax ne kaana naasu ummatan waxidatan fa baasa allahu nabiina mubashirina wa munzirina wa anzala maahumul kitaaba bilxaqi li yaxkuma bayna annaasi fi ma xtalafu fiihi ba fa aaya ba yem waaye yàlla li mu xamle mooy téere bi da ko wàccee ngir muy àtte diggante nit ñi li nga xam ne dañ cee wuute léegi may wax ne ab téere nag mënul ñëw di àtte li nga xam ne dañ cee wuute ay nit di wax na gëm nañ téere boobu ba noppi bëgg sax ci wuute te li am solo mooy téere boobu li ci yàlla wax te waxoon ko yonent bi ci suratu Saad muy surat 38 ay 29 ne ko kitaabun anzalnaahu ilayka mubarakun li yaddabbaru ayatihi wa li yatazakkara ulul albaab mun ab téere la bu ñu barkeel wàcceeku mu jëm ci yonent bi ngir ñu settantal ay aayaam ak ngir borom xel yi xelaat loolu nga xam ne moom la ci yàlla jàngale nit ki su ko ci defee rek moom ci boppam day mën a xamal boppam te sa laaj bi dana ko feeñal laaj bi nga laaj ci aaya bi nga indi te mu nekk ci suratu tawba aaya 116 mu wax ne inna allaha lahu mulku samawati wal ardi yuxyi wa yumiitu wa ma lakum min dunillahi min waliyin wala nasir nga ne ndax aaya boobu day laaj nit ki dugal ci dégginam ngir mën koo dégg dëgg déggin ndax da nga wax ne maanaam gis nga ne parce que aaya bi lu wax aaya bi yàlla dane ci dëgg-dëgg yàlla moom mooy ki nga xam ne moom nguurug asamaan yeeg suuf si moom mooy dundal di deewal te mu ne du ngeen am waxul du ngeen sàkku de waxul ne bu leen sàkku dane du ngeen am xam nga du ngeen am moom mooy soo ko doon sàkku it sa bopp ngay sonal waaw soo ko doon sàkku it sa bopp ngay sonal dana wa maa lakum te du ngeen am ku dut yàlla mi doon ab wéeruwaay waxuma laak ndimbal ça veut dire que ku dut yàlla mënta doon wéeruwaay ci ñun ku dut yàlla mënta doon ndimbal ci ñun loolu mënul nekk waaw te loolu it bàyyi bañ yegg ci suñ ci yeggee dana leer waaye ci li nga njëkk a ñëw li nga gën a insister mooy ci wàllu rey bi ngay wax ne comme yàlla dane yuxyi wa yumiitu te gis nañ ne nit ñi dañuy rey am na ci sax benn aaya boo xam ne ñëw na comme lu mel ni suratu nisaa yi aaya 93 bii wax naan wa man yaqtul muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannamu xaalidan fiha wa gadiba allahu alayhi wa laanahu wa aadda lahu azaban azima nga xam ne comme aaya boobu yàlla da ci wax ku rey ku gëm te tay ko nga ne léegi nag yàlla su waxee ne moom mooy dundal comme si yàlla su waxee yuxyi wa yumiitu dinaa ñëw ci ñaari baat yi lu tax may delluwaat ci arab bi à chaque fois parce que ma bëgg a indi différence ñaari baat yi yàlla dafa wax yuxyi wa yumiitu te yàlla mi wax yuxyi wa yumiitu moom ci boppam mooy nangu ne nit ki dana rey ba sax di am ab àtte boo xam ne dañ ko koy tëral ca kaw boo xam ne dañ koy tëral ca kawam wala dañ koy teg ca kawam di wax ku rey te tay ko ak ku rey te tayu ko maa ku rey ci njuumte léegi nag su boobaa
lay teew mooy settantal. su boobaa lay teew mooy settantal si ngay xam sax solos settantal téereb yàlla. xam nga alxuraan dafa jéggi dayoo. alxuraan macha allah téere la boo xam ne maanaam li may wax jamono bu ne rek comme yàlla nee na lii moo ko tax a jóg dara du ci jëriñ nit ki lu dul loolu. comme yàlla dana lii moo ko tax a jóg kon dara du ci jëriñ nit ki lu dul loolu. xam nga aaya bi soo ci demee yàlla dane moom mooy ki nga xam ne moom nguuru asamaan yeeg suuf si mu ne mooy dundal te mooy deewal. xam nga da nga wax baatu rey dafa am benn mbir mu sew boo xam ne xëy na moom ngeen desee bàyyi xel. aaya bi nga indi mu nekk ci suratul nisaa yi aaya 93 lan la wax ban baat la indi wa man yaqtul baatu xat la. yàlla suy wax baatu dee mooy baatu almawt dee gi mawt loolu ci loxoy yàlla la nekk. dee ci loxoy yàlla la nekk. suy wax nag baatu rey foo ko fekk baatu xat la. soo demee ci alxuraan da ngay gis ne loolu foo ko fekk ci alxuraan rek da ngay gis ne loxoy mbindeef mu ngi ca biir. baatu xatt la foo ko fekk da ngay gis ne loxoy mbindeef mu ngi ca biir. moo tax aaya bi soo ci demee yàlla lu mu wax mooy yuhyi wa yumiitu. loolu nag kenn da caa fekkul yàlla. maanaam dundal ak deewal ñaari mbir yu wuute la. bokkut ak xatt la soo demee ci alquran maanaam da ngay gis ne fu ko yàlla di tudd rek ci wàllu rey suñu waxee baatu rey rek xamal ne loxoy mbindeef da caa ne. bokkut ak nag dee aay bi soo ci ñëwee lu mu wax mooy yuhyi wa yumiitu. te kat soo demee ci alquran ba tey ni yàlla di jàngalee sax da ngay gis ne yàlla da lay indil ñaari baat yi toftaleel la ko pour wan la différence. pour wan la différence bi soo demee ci suratu Ali Imran muy surat 3 aaya 144 aaya boobu dinañ koy faral di wax di ko firi tamit nit ñi di ko dégg xëy na dañ ko dul bàyyi xel xëy na dañ ko dosee bàyyi xel. lan moo tax yàlla indi ñaari baat yooyu yàlla dane wa ma muhammadun illa rasulun xadd xalat min xablihi rusulu mu ne afa in maata aw xutila. yaa ngi gis ñaari baat yooyu mu ne afa in maata aw xutila mooy su dee woon wala ñu rey ko. yaa ngi gis différence bi su dee woon wala ñu rey ko afa in maata aw xutila. te yàlla lan la wax fële ca kaw yuhyi wa yumiitu. loolu abul déggin de loolu kenn fekku ca yàlla. deewal dee nii dee kenn fekku ca yàlla. amul benn nit buy deewal benn nit amul pouvoir boobu. benn nit amul pouvoir boobu deewal déedéet. nit mën na wax ne day rey. xam nga yàlla su waxee ne bu man xatala muuminan xataan koo xam ne dafa rey ku gëm ci njuumte ça veut dire que jubluwaayam du woon rey waaye mu dee. lu waral mu dee àpp ba dafa jot. kii nag jubluwaayam dafa doon rey te fekk àpp deewam jot. te yàlla ni muy jàngalee ni mu doyoo waar loolu dala koy wax. xam nga wax naa léegi surat mooy bi nekk ci wa ma muhammadun illa rasulun yàlla indil la différence su baat yi mu ne afa in maata aw xutila su dee woon wala ñu rey ko. soo xoolee yow aaya bi nga indi bu nekk suratu nisaa yi bi yàlla di wax ne ku rey te tey ko baatu rey la wax mooy baatu xatt la wa man yaqtul muminan mutaammidan bu baatu rey lay wax boog tak baatu dee. moo tax yàlla bi mu la indilee ci sóotu Ali Imran afa in maata aw xutila su dee woon wala ñu rey ko pour wan la daa différence da ngay dem nag léegi ci aaya ba ca topp
yàlla wax la ni la wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi iznillah mu ne la kitaaban muajjala mu ne te sax du war ci benn bakkan mu dee waxul ñu rey ko de du war ci benn bakkan mu dee lu dul ci ndigalul yàlla mu ne dogal bu ñu àppal la kitaaban muajjala muy dogal bu ñu àppal la loolu soo demee sax ci suuratu munafiquun maanaam mi surat 63 aaya 10 ak 11 yàlla am na lu muy jàngale foofu bi muy wax naan wa anfiqu mimma razaqnaakum min xabli an yaatiya ahadukumul mawtu fa yaquula rabbi lawlaa axartani ila ajalin xaribin fa asaddaqa wa akun min alsaalihin suñ borom lu mu ca teg walan yuaxira allahu nafsan ida jaa ajaluha yàlla mu ne moom du yéex a mukk benn bakkan su àppam ñëwee moo tax fii moo xamal la ne la wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi iznillahi mu ne lan kitaaban muajjala dogal bu ñu àppal la moo tax nga gis nit ki dina am pas-pasu rey moo xam mu ñëw dóor ay balu fetal te ka muy dóor balu fetale te am pas-pasu rey ko àppug deewam jotagut loolu day tax ba moom du dee nga gis koo xam ne day faw ak nit dóor ko benn coup boo xam ne ni nga ko nit mën a gisee mën a nekk coup bu simple mu tombeek àppug deewam jot mu deewee ca nga xam ne lu involontaire lay nekk nga gis koo xam ne day am pas-pasub rey moo xam dafa dóor fetal wala mu jam paaka kami dóor fetal mu tombeek àppug deewam jot mu dee wala mu jam kenn paaka mu jamee ko foo xam ne wala sax fam ko namoon a jam ko xam na ko yooyu c'est trop kii quoi maanaam mu namoon koo jam ci benn niñ koy waxee ci partie boo xam ne nekkul comme maanaam foo xam ne lu mën a jur ak dee la nit ki bi muy diiree foofu nit ki def benn geste brusque maanaam pour moytundiku loolu far sax loolu dal ca foo xam ne fu vital la ba mu jaaree fa dee yooyu leneen la ndax àpp bi su jotee ak su jotut gis koo xam ne da ko bëggoon a def foo xam ne fu vital la nit ki def benn geste pour moytandiku mu dal foo xam ne nekkul fu vital ndax àpp ba jotul yooyu yëpp day am nag moo tax yàlla di wax ne wa maa kaana li nafsin an tamuuta illa bi iznillah mu ne lan kitaaban muajjala warul ci benn bakkan muy dee lu dul ci ndigalul yàlla ndax lan àpp bu ñu limaa ndax lan dogal bu ñu àppal la kitaaban muajjala dogal bu ñu àppal la kon loolu mooy différence su dee ak rey yow aaya bi nga indi rey lay wax mi bii wax wa man yaqtul muminan mutaamidan waaye aaya bi nga njëkk a indi moom dee lay wax yaa ngi gis différence bi yuhyi wa yumiitu mooy aay boobu ñëw ci suratu tawba aaya 116 inna allaha lahu mulku samawati wal ardi yuhyi wa yumiitu foofu dundal ak deewal lay wax fii nag li muy wax mooy ray foo ko gis ci alquran soo ko gëstulee sa bopp da ngay gis ne mooy loo xam ne loxoy mbindeef mu ngi ca biir léegi nag nit ki mën comme li ma wax sànq sax nit ki mën naa yor fetal bëgg a rey soo demee ci àdduna bi bëri na ay histoire yu ñu ciy expliqué am na benn rappeur boo xam ne benn américain bu ñuy wax 50 Cent gars yi dañuy wax ne dóor nañ ko 9 balles te deewul am na beneen film boo xam ne histoire vraie la gars yi ñoo ngi ko joué film ci ku ñuy wax Samuel L. Jackson moom moo nekk sax acteur bi foofu nekkoon benn professeur ñu ne jam nañ ko xoma ñaata coup de couteau te deewul mooy bëgg nañ koo rey mais àppug deewam jotut kii tamit bëggoon nañ koo rey dóor ko ay balu fetal te àppug deewam jotul maanaam dee gi dafa am àpp
maanaam pour wan la alxuraan ni mu leeree ça veut dire que alxuraan day détaillé ay mbir yoo xam ne xëy na lii bàyyi woo ci woon xel mais ay aaya la yoo xam ne comme aaya bi yàlla bi mu ñëwee indil la différence afa in maata aw xutila ci surat 3 aaya 144 dem ba ci suuf ne la wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi iznillah warut ci benn bakkan muy dee li dul ci ndigalul yàlla ne ndax lan mu ne kitaaban mu ajjala dogal bu ñu àppal la yaa ngi gis xëy na nag yéen maam détails yii moo leen doon rëcc xam bii may wax ne comme Sénégal comme du Sénégal rek maa waa ahlu sunna wal jamaa dañuy jàng alxuraan di ko mokkal di ko neexal di def yooyu mais settantal alxuraan mooy jafe-jafe bi te alxuraan soo koy settantal yow yaay gisal sa bopp yàlla ni am njàngaleem leeree ak ni am njàngaleem sewee ak maanaam ni mu matee ak ni mu ko faram fàccee yow yaa koy gisal sa bopp nga gis ni muy différencier baat yi ni muy wuutalee baat yi ngir nga xam ne baat bii ak baat bii du benn loolu ay jamono mësaa cee wax ak benn nit léegi sax yàlla dogal na macha allah ab muslim la jàmbaar la mësa ñoo waxtaan ci loolu yàgg na ci baatu nidaa ak duaa noonu laa ko indilee woon it ñaari foofu maam barab boo xam ne ñaari baat yooyu dañ faa dend fay daan wax ne ñaari baat yi benn la ma indil ko aaya ba wa mathalu alladina kafaru ka mathali alladi yanxiqu bima la yasmahu illa duaan wa nidaan comme noonu daal nga xam ne alquran dafa jéggi dayo nga gis fii yàlla dafa indi na la afa in maata aw xutila su dee woon wala ñu rey ko ama su waxoon su dee woon wala ñu rey ko nga xam ne différence la su dee woon wala ñu rey ko su waxee su dee woon mooy loo xam ne amul benn loo xam ne nit jëf na ko ci nga xam ne amul benn participation humaine xam nga nit jëfu ci dara loolu mooy su dee woon mu ne wala ñu rey ko su waxee wala ñu rey ko mooy nit am pas-pasu rey te mu tombeek àpp ba mooy nit am lum ca def mu tombeek àpp ba kon Bada Mbengue amul nit mënul rey kenn te àppam jotut nit mënul rey kenn te àppam jotul nit du dee te àppam jotul waaw li yàlla wax ci wéeruwaay xam nga wéeruwaay yàlla da koy wax ci alquran wax na ko ci yonent bi sax soo demee ci suratu Hud mi surat 11 ay 112 113 wéeruwaay yàlla dane du ngeen am ku dut yàlla wéeruwaay xam nga wéeruwaay yàlla képp ko mën a nekk de waaw ndax koo xam ne mu ngi fépp su ma waxee mu ngi fépp mooy dara ump ko waaw koo xam ne dara ump ko foo nekk mu ngi fa nga xam ne foo nekk mu ngi fa ak yow comme ni waxee ci alquran ne wa huwa maakum ayna ma kuntum moom mu ngi ànd ak yéen fu ngeen mën a ne nga xam ne moom dara ump ko kooku rek moo mën a nekk sa wéeruwaay ndax foo nekk da nga koy soxla foo nekk rek da nga koy soxla ndimbal gi it noonu la demee xam nga bi ngay wax sax sa wax yii nii ay jamono maa ngi déggoon tamit nga koy wax xam nga da ngay wax comme par exemple mën naa jox exemple wërsëg yàlla moom mooy ar razaq inna allaha huwa ar razaqu zul quwwatil matin yàlla moom mooy ar razaq yàlla mooy ki nga xam ne mooy wërsëgal waaye léegi yàlla mi nga xam ne moom mooy wërsëgal yàlla mi nga xam ne moom mooy wërsëgal yow mii xam nga ne yàlla moo lay wërsëgal léegi wërsëg wi la yàlla di wërsëgal ndax yàlla mooy ñëw di la ko joxal boppam yow déedéet daa am fu mu koy jaarale te loolu yàlla dañu koy jàngal ñun ñi yàlla moo ñu bind te yàlla maam te pourtant ñun nekk gi ñu nekk fii ci suuf maam ñëw gi ñu ñëw fii ci suuf yàlla dafa am fu mu koy jaarale da koy jaarale ci suñuy waajur waaw kon loolu loolu yàlla dañu koy jàngalee nu ne la ñu koy jàngalee sax yàlla dinañu ko jàngal ci taw bi dinañu ko jàngal ci leneen ak leneen loolu yàlla nu ne la koy jàngalee kon wax dëgg yàlla macha allah yaakaar naa xam naa dinaa leen yónnee aay yi sax ngeen boole ko ci yaakaar naa mbir yi lii moom leer na dem bàyyi xel ñaari baat yi muy baatu almawt ak baatu xatl yàlla ci fan la koy jëfandikoo ak yàlla différence bi nga xam ne indi na ko ci ñaar yooyu ci aaya 144 ci sourate Ali Imran nga xam ne yow yaa koy mën a gisal sa bopp
ak yàlla wax gi nga xam ne moom la wax ne warut ci benn bakkan ñuy dee lu dul ci ndigalul yàlla ba pare mu ne la kitaaban mu ajjala dogal bu ñu waxtul la ak la mu wax fële sax maa ngi koy lim ci suratu munafiqun aaya 10 ak aaya 11 li nga xam ne wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yaatiya ahadakum almawtu mu ne fa yaquula rabbi lawla axartani ila ajalin xaribin fa asaddaqa wa akun min alsalihin yàlla wax ne walan yuaxira allahu nafsan ida jaa ajaluha mu ne moom du yéexee benn bakkan su àppam jotee moom fii nee na dogal bu ñu àppal la mu ne nag du yéexe benn bakkan su àppam jotee kon koo gis koo xam da ngay gis sax des fois lu gën a doy waar nit koo xam ne ay nit dañuy ñëw jàkkaarloog moom dóor ko ay bal maanaam maa xam ne du deewagum ci saasi ama du dee ci saasi ndax àpp ba jotagul ñu jël ko yóbbu ko hôpital ba mu dem ba toog ñu koy faj mu dem ba conscient ne diw ak diw ñoo ma doon def nangam bañ mën a interpeller ñooñu mu toog ay fan doog a dee des fois nga gis koo xam ne dañ koy dóor ay bal maanaam maanaam du dee ñu dem faji ko ba mu wér mu dem diir bu yàgg mbir mu ndaw ba benn affaire bu ndaw soo xoolee suy dee ci lay dee yooyu yëpp da ngay gis ne suñ borom leen lu ci ne da ciy jàngale waaw te loolu yaakaar naa nii ma koy waxee bëri na ñuy déglu audio yi du ñàkk yow ak ñi koy déglu du ñàkk kenn ku ci ne ci ñoom dina am ay exemple yoo xam ne dina ko ci amal boppam waaw mbir yi ay mbir yu jéggi dayoo la daal moo tax loolu la ñuy wax comme soo demee ci alquran sax soo demee ci alquran yàlla moo ngi koy wax ci suratu baqara wax ne alam tara ila allazina xaraju min diyaarihim wa humu ulufun hadara al mawt waaw ndax xam nga alquran soo koy bàyyi xel nit ki am na loo xam ne daal su demee ba leer ci yow am na yoo xam ne sax mënatoo koo ragal parce que da ngay xam ne daw mënoo cee mucc kii ñu tuddee dee mënoo cee mucc dee mënoo koo daw ndax fu sa àpp jotee rek day am su sa àpp jotul adduna yëpp suñu maasee woon ngir bëgg nga dee di def ay pexe yu ne ngir nga dee te sa àpp jotul doo dee adduna yëpp suñu yéene woon jàmm bëggoon nga dund bëggoon nga gën a gudd fan te sa àpp jot da ngay dee nga xam ne amul benn pexe bu nit mën a def ba nit ki li yàlla dogal ci moom ci benn waxtu loolu di ñàkk am su ko yàlla dogalee waaw nga gis ne yii yëpp su leeree ci nit ki te nag lépp noonu la demee moo xam mi wërsëg moo xam mi lu ne nga xam ne nit sax tey jii mën nga taxaw dem ba mel ni ku découragé ci sa dund ndax ay jafe-jafe waa ndax akuk ñàkk wala lu mu mën a doon nga xëy rek benn fan ñaari fan suñ borom ubbil la bunt yoo xam ne nit ñëpp dañ naan lii nu mu mën a nekkee te yàlla ay mbiram noonu la demee ci domaine yu ne nag noonu la demee nit ki mën ngaa feebar ba ñëpp foog ne yow moom dootoo jug nga jug dellu ci say yitte dundaat fi lu yàgg amaat fi njaboot wér ñëpp ne kii de macha allah léegi nga xëy benn jour ñu xëy rek ñu ne diw dem na yoonam ñu ne pourtant moom kenn nga dégg ñu naan pourtant moom dara jotu ko woon de wala nanga fekk dogalu bi yàlla moo teew dogal bi moo teew ba mu feebaree ba jotul woon lu feebar ba yàgg da cay jug te da ngeen koy gis ci ay nit ñoo xam ne dañuy nekk ci coma ay at xëy génn ci coma dundaat ay at doog a dee waaw te yii yëpp suñ borom da koy jàngale soo ko xoolee ci adduna bi nii rek da nga koy xam soo demee ci alquran nag loolu da la koy gën a leeralal si suñ borom ni nga xam ne noonu lay jàngalee macha allah kontaan nañ trop alhamdulillah jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum jërëjëf